Abdoulaye ibn sëñ Mourtala mu ànd kaag sëñ Mourtala Amar ànd kaag sëñ Mamor bu Washington waaye ànd kaag El Hadj Ndiaye Ndine Mbacke sa taalibe yi nga xam ne ñoo féete Amérique ak Canada tey ñoo àndandoo ñëw pour jébbali seen liggéey bi nga xam ne muy liggéeyu jumaa ji mu leen joxoon te lu ko jiitu mu doon liggéeyu fukk ak juróom-benn kër yi nga xam ne ñoom nga leen joxoon ndigal pour ñu tabax waaye Mbàkke tey ñu ngi ñëw si taxawaayu FONCAB bi nga xam ne sëñ Fallou Samb moo ko jiite ànd ak kuréel bi nga xam ne mooy sëñ Mbacke Ndiaye di vice président bi waaye ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Diop sëñ Khadim Thiam sëñ Fallou Thiam ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Sarr ak sëñ Khadim Cissé jóge Montréal ak sëñ Babacar ñoom ñëpp ñu àndandoo tey pour ñëw jébal si liggéey waaye ak ñi nga xam ne mooy sëñ Fallou Thiam ak sëñ Saliou Diop bu nekk North Carolina Mbacke sëñ Lamine Mbaye mi nga xam ne mooy trésorier te du leen juum ñun ñëpp ñoo àndandoo tey pour indi liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekkoon boobu ba léegi di ko dajale di si sàkku wi nga yàgg ci loolu te ànd ak wér di sàkku it Mbàkke ñu làq ci ngërëmal Sëriñ Touba muy ngërëm bu sax dàkk rek zaahiran wa baatinan kon nag ñu ngi jël kàddu bi di ko jébbal ki nga xam ne mooy sëñ Mamour Mbàkke yàgg ànd ak ñun di ñu tette si liggéey bi ba tey ñu indi ko jébbale ko incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi lay nuyu bu baax Mbacke te di la siyaare di la jottali nuyoo ak siyaar bu bàyyi ko ci sa taalibe bopp yu fay defee ci diaspora rawatina Amérique ak Canada ni ko jëwriñ ji waxee rek jëwriñ ji tey Sénégal di sëñ Khadim Samb loolu rek la ñuy feddali ñëw nañ jaar ci sëriñ Mamour Cheikh Mourtada sa rakk sa taalibe mu boole ñoo rakkam ji di sa lépp di sëriñ Abdoulahat moom Cheikh Mourtada ak sëriñ Mourtada Amad nii nga xam ne moo njëkk a jël kàddu sëñ Mamour boole ñoom ñu ànd ak jëwriñ yi mu ñu tudd léegi ngir ñëw jébbal si la addee ji nag na gën daaw da nga noo digaloon na dajeeg sëñ Cheikh Bass mu béral ay kër yu ñu waroon a amal lu toll ci juróom-benn fukki kër ak juróom-benn ba sëñ Cheikh Bass annoncé woon ko bañ tàmbali saswa ndigal jibaat jóge ci yow jaar ci sëñ Cheikh Bass ñëwaat ci noonu sëñ Cheikh Bass xamal nu ne sëriñ bi nee na ndigal da koo dab li mu leen digaloon lu jëm ci kër yi soppi na ko jëme ko ci jumaa ji lépp lu waaye di defati na ko jëme ci jumaa ji ndax ndigal da koo dab ci jumaa ji ko teg mu Cheikhul Khadim tax na ndigal loolee ñu joyal suñu yitte yëpp soxlaatuñu dara amatuñu bëgg lu dul lu ñu dajale rek dugal ko ci jumaa sas yooyee ñu togg woon nag muy diggante Amérique ak Canada lañ njëkk a def mooy bañ jotee ndigal la dañoo daal di dem ci sëñ Mamour Mourtada mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ci diaspora bi nekkal la fa ñu fekk ko ca këram nga ca mbaaw université ba biral ko ndigal liñ jotee ci yow lam njëkk a def moom sëñ Mamour mooy yëkkati enveloppe bu def $1000 tàbbal ko ci ne lii bala maa wax damay jëf ba noppi daal di ciy dugal moom addiyam jooju moo xam ne loola ab soññ la soññ bu rëy boo xam ne noonu bañ demee delloo Amérique lañ njëkk a def mooy $1000 yi sëriñ Mamour tàmbalee kat bu kenn def lu koy yegsi kon lu néew néew bopp bu nekk na joxe $1000 ca lañ ko tàmbalee ñu di ko dajale la ca njëkk a daje nag moom lañ ñëw tey di la ko jébbal si loola mi ngi nii incha allah dañu la ko jébbal léegi mu tolloon ci $417,000 buñ ko xaymaa ci CFA mu war a toll ci $261,500,000 muy ñaar téeméeri millions yu tegal juróom-benn fukki millions ak benn ak téeméeri junni mi ngi nii sec lañ ko def
am na yeneen koppar yu sew sewaan yu ñu dugal ci enveloppe bi ndax yeneen i mbokki taalibe dañ koy dégg ni ñu tàbbalal ma ci sama lii loola xaw ma lim nu mu toll waaye mi ngi ci enveloppe moom lañ ñëw Mbàkke dina ko jébbal si di la xamal ne FONCAB bi nga xam ne moo coiffé mboolem daayira yi murid yi ci Amérique ak Canada ñoo saytu liggéey boobu ñoo ñëw di la ko jébbal si tey ci njiital Serigne Fallou Samb maa nga xam ne moom lañ ci jiital FONCAB nag xëy na ñi ko xamul FONCAB mooy fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk North America Serigne Mame Morom Cheikh Mourtada sa taalibe sa rakk moo ko fa sosoon jub ngir dajale mbooloo yi yëpp nekk wenn say di yëkkateendoo di tegaloo loolee sëñ maam ñu ngi lay seeral ci moom liggéey bu rafet bi muy def ci biti ak biirum réew lépp di sa taalibe sopp la lool bëgg la lool xër ci yow lool ñu nit ci yoon woowu rek lan tegu ñu di la xamal ne ñun waa FONCAB te mooy taalibe yi nekk Amérique ak Canada yëpp ca lañu kon addiye ji ñu indi kuréel ya fa nekk ak seeni tur bari na lool waaye kenn ku ci nekk ak noo mën a tudd ak kuréel ba nga jiite nu maa doon rek tàbbal nga ci sa addiye dañuy bañ a dugg ci ab lim naa kuréel sàngam waaye bu ñu ne FONCAB moo ko waafee mboolem daayira yi ñoo dikk nag indil la addiye jooju yi tey di la xamal ne waa FONCAB ak jëwriñ yi ñu ko àndal ak yañ fa bàyyi ñoom ñëpp ñu ngi maase Mbàkke di la déglu di la xamal ne bari na luñ man yeneen yoo xam ne mën nañ ko lu bokkut ak dajale koppar rek liggéey yu bëree bëri mi ngi ci seeni loxo yoo xam ne dañ koy seet ak américains yi te am nañ ci accès bu baax kon sa ndigal rek la ñuy déglu ci lépp loo bëgg fii ci réew mi wala feneen fu mu mën a doon ci chantier yi am nañ ci accès sa ndigal doomu lañ cay déglu ngir jóg jëm ca loolee kon Mbàkke loolu lañ ne woon nañ la ko jottali di la ñaanal nga gën a yàgg lool nga gën a wér lool insha allahu taala foofu laa yemale kàddu yi di wax wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nee na jërëjëf Mbacke xam nañ taxawaay bu baax a baax addiya jaa ngi lii mooy seetlu ñaar téeméeri bi teg loolu dana ko benn xam téeméeri lii mooy soxla yi nga xam ne ay bokk taal ñoo ko sàmm nañ leen ko dugal ak liggéey sa kàddu yi daaw yi nga waxoon daaw bi jëme ko ci FONCAB liggéey bi bu mu yegg rek kàddu yooyu yaa ko fi yóbbu waaw kàddu yooyu yaa ko fi yóbbu mooy FONCAB dafa day tur alhamdulilah jërëjëf Mbacke mu ne jërëjëf tubaarkàlla mu ne jërëjëfati mu ne ñi ngi yeesal cant ak ngërëm bu baax mu ne ndax loolu defoon nañ ko ba nopp mu ne waaye dañuy dolli rek ndax gën a xam taxawaay mu ne fa tabaarakallaahu dal na suñu xel bu baax a baax mu ne doy na it suñu yaakaar mu ne ni ko sëriñ Mamour Mbacke mujjee waxee rek mu ne gën nañoo doy yaakaar ci taxawaay bi ak liggéey bi mu ne rawatina fi ñu toog mu ne xam nañ seen yéene bu baax a baax mu ne xam nañ seen yitte bu baax mu ne li jiitu ñu gën a xam seen pëstéef mu ne loolu yëpp daje na mu ne suñu xool seet na guy mu ne ak ànd bii nga xam ne moom mooy àndandoo bu mag bu rafet bii ngeen def mu ne lépp ngeen ànd kook sëriñ Mame Mor moom Cheikh Mourtada mu nekk jëf joo xam jëf ju rëy la nekk tax mu nekk koo xam ne ku rëy taxawaay la ci liggéey moom sëriñ Mame Mor moom Cheikh Mourtada mu ne nii ko sëriñ Mame Mor nose mu ne noonu rek la baaxee mu ne ndax àndandoo bi rek mu ne day wàllu boppam gu rëy mu ne xam nañ ci ay ab taxawaay bu baax mu ne yéen bokk taalibe itam mu ne ñoom bokk taalibe itam mu ne gis nañ itam ni ngeen ci àndee ak moom mu ne loolu nekk lu rëy rëy ci moom mu ne loolu day nekk loo xam ne buñ doon xalaat mu ne day wax ne doxin bi mu ne gis nañ ci lu kawe suñ jot
mu ne kon ñoo ngi leen di cant gu rëy rëy mu ne di leen daal am xel bu baax a baax mu ne di ñaan itam ci baaxub sëriñ bi suñu borom mii dafa ko dindi moo ñu gën a xam suñu bopp waaye moo ñu gën it ci suñu bopp ñoo ngi koy ñaan ci baaxub Sëñ Tuubaa mu ne yàlla nangul leen seen jëf mu ne loolu dañ koy ñaan dañ koy wax ci làmmiñ wi rek waaye liggéey bii nga xam ne Sëñ Tuubaa ngeen ko liggéeyal amuñ yàqin ci ne suñu borom am nañ yàqin ci ne suñu borom nangu na ko mu ne kon jërë ngeen jëf mu ne liggéey baa ngoog mu ne gis nañ seen taxawaay suñu xol seet na ci guy suñu xelit dal na ci ñoo ngi leen di doon lekk sant ko gërëm bu baax di leen gën a seereel ne ñun itam nooy bu ñu noy ñoo ngi ciy gën a yeesal suñuy jaayante ak sëriñ bi di ci gën a rafetal suñu pësseef di ci gën a jéem a rafetal suñu pësseef ñoo ngi sant bu baax a baax fas yéene ko gën a ànd ak yéen rek jërë ngeen jëf mu ne lii ñu yéene ci taxawaay bi mënuñu koo wax ci suñu làmmiñ mu ne sëriñ bi moom noppi na ci lépp fàggul nañu lépp mu ne te jëf ji itam jëf ju dal xel la mu ne gannaaw suñu borom nañ koy liggéeyal mu jaar ci sëriñ bi mu ne loolu suñu xel dana ci dal lool ndax suñu borom moom boo yéenee te defoo dara it mu fay la sa yéene boo jëfee boo nee benn mu dàmmulee fukk mu ne rawatina ci taalibe Sëñ Tuubaa kon mu ne suñ xel mën naa dal bu baax a baax mu ne te gën a soññ suñu bopp waxtu wu nekk te nekk ci itam sax ci dàkk mu ne loolu mooy li ci am solo alhamdulilahi rabbil alamin mu ne bàyyi nañ leen xel bu baax a baax ci liggéey bii ñu bokk mu ne tax xam taxawaay bi ngeen ci taxaw jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax